billah bismillah barke borom Tuuba asalaamualeykum wa rahmatullah waa daara ji ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara di leen balu ak tey bal ñi baax di ñaan yàlla mu def ñu jullit xaqan def ñu ay murid saadiq xiir ñu ci ak jub te saxal ñu ci ba faaw jàppale la ñu gërëmal Serigne Touba def ñu ñuy dëggi taalibi Serigne Touba yu Serigne Touba nangul seen taalibi te gërëm ko boole ñu ciy tànneefam di ñaan yàlla mu may ñu gudd fan gu ànd ak wér te may ñu mujj gu rafet defal ñu ndimbal ak yërmande ak sutura tijjil ñu bunti njariñ yi bunti ngërëm yi bunti ngëneelee xéewal yi tëjal ñu bunti lor yi bunti natt yi bunti musiba yeeg balaa yeeg yi si ci barke Seexul Xadiim gannaaw loolu yi seen yóbbalu murit bi ñu di ko indi ci tomb ak rëdd ak misaal ak jàngaleeg dénkaan yi sëriñ bi laa def di ci yar taalibe yi di leen ci yee ak di leen ci xamal ak a jàjj bismillah Sëriñ Tuuba daana wax ne dénk naa leen tool yi taalibe yi ak téere bi laneen lu ci waay ne di ca yëngatu ak loola lu mu mën a doon lu mu ca mën a amee na ko sante loolee waaye man bu mu ma ko sante ndax doonuma ca dara walastu raadiya gayra al ilmi wa diini Sëriñ Tuuba daana wax ne àdduna de kem ni nga koy yafale ni la lay toroxale Sëriñ Tuuba mas naa dégg lu mel ne ay yuuxu mu laaj ana loo di lu mu mag ña fa nekkoon daldi woo Sëriñ Maxtaar Penda ba mu ñëwee sëriñ bi laaj ko loolu di lu mu doon mu ne ko daa am ku bàyyi koo këram dem ca jaba gis fa lu mu bëgg te ñaanu ca ba ñu may ko ca jëndu ca ba ñu jaay ko ca te ba muy dellu këram mu yóbbulu ca sëriñ bi ne ko xanaa kon da caa sàcc mu ne ko tigi sëriñ bi daldi ne ko foofu mu nekkat ñoo ñi ca topp di ko yuuxu kenn la ci jëlul alalam waaye tereg yàlla gee maanaam gaafa tereg yàlla gi Sëriñ Tuuba daana wax ne góor yaar rekk jigéen it ñaar rekk góor bu amee njariñ am sutura ku fa bëgg a nekk man faa nekk jigéen bu tànk ba gàttee làmmiñ wa gàtt ku ko bëgg a yor ku nekk man koo yor mas nañoo laaj Sëriñ Tuuba ne ko ana luy bëgg àdduna mu ne moo di yor koddaayam ba noppi di ko puukare woo mas nañ koo laajit ana luy bëgg àdduna mu ne diggante asamaan ak suuf loo fi bëgg te yàlla taxut ak bëgg àdduna la lépp loo fi bëgg te yàlla rekk tax du bëgg àddina ak bëgg yàlla la am na ci taalibe yi koo xam ne soxnaam dafa tawatoon mu ñëw ci Sëriñ Tuuba bi mu ñëwee jox Sëriñ Tuuba am ndox ngir bëgg mu ñaanal soxna si sëriñ bi ñaanal ko mu daldi dellu bi mu delloo ba yàgg mu dikkaat bi ñëwee ne sëriñ bi soxna sa kat far na faatu kër ga sax de daa mel ne luy bëgg a gent ngir faatu bu bari sëriñ bi ne ko kër googee ak kër gii ak kër yépp ay gent Sëriñ Tuuba nee na yàlla nee na ku ko xañ juróom mu xañ la juróom ku ko xañ julli mu xañ la àjjana yàlla nee na ku ko xañ saraxe mu xañ la ak mucc yàlla nee na ku ko xañ ñaan mu xañ la ak may yàlla nee na ku ko xañ azaka mu xañ la barkeel yàlla nee na ku ko xañ koor mu xañ la yaqiin Sëriñ Tuuba daana wax ne wolof day wax ne nit lu mu am yàllaa ko ko may lu mu ñàkk moo ko ko xañ waaye demewul noonu de ana nu mu deme nit lu mu am yàllaa ko ko may lu mu ñàkk moo ko ko ñaanul Sëriñ Tuuba daana wax ne ngorug mag ñu baax ña de wecc na lislaami jamono ji ngorug mag ñu baax ña wecc na lislaami jamono ji ku ñuy wax Sëriñ Moor Jobbe Jóob nee na bi Sëriñ Tuuba nekkee gànnaar daa am ko fa ñëw jébbalu ci moom jébbalu ci Sëriñ Tuuba sëriñ bi ñaanal ko mu daldi dellu si ci réew mi
bu mu ñëwee daal di bari mbooloo lool. ca fan yooyee moom sëriñ Mor Jobbe mu ñëw ci sëriñ bi nee na sëriñ bi ne ko mamar mbaa loolu bëggu leen ci mu ne ko Mbàkke neex na de. sëriñ bi ne ko mamar bari na yu ñuy xemmeem yoo xam ne day poñax xiixum àdduna mu dajee ba bari la ngàññul sawara ñëw ñu boole leen. sëriñ Tuubaa daana wax ne yàlla sunu borom lépp lum la nar a may dalay may itte ja. daana wax ne man de yàlla ak yonente bi xaasal nañ ma ci seen bopp waaye fekk nañ ma ak yitte. daana wax ne itam bu leen nangoo yam fenn lu ne la ko gën a nga ca wàllam fa inna kulla maqaamin fawqahu rutab. sëriñ Tuubaa daana wax ne man dey sama mbirum bopp ak fa ma jëm ak seeni mbir ak fa ma leen jëme lépp day ni ma sama rëddi baaraam yi leere noonu yi la ma leere. mbooloo mi day mas naa bari lool ca kërug Daarul Mannaan nga ñu ñëw di leen yëgle ci sëriñ bi. sëriñ Tuubaa daal di wax ne nee leen ku ci bëgg ab xaalis na dem ci buur yi ñoo amee ab xaalis, ku ci bëgg àjjana na dem jaamu ji yàlla subhanahu wa taala, ku ci bëggul lu dul yàlla fu mu fi man di nekk na ñëw ñu dem. am na bés sëriñ bi bind lu bari weer ko ba mu fees ba agsi ci buntu néeg bi. am ku mu yónni ci néeg bi mu ñëwee ba agsi ci mbind mi mu taxaw bañ koo jéggi. sëriñ bi jàjji ko mu taxaw, sëriñ bi jàjjiwaat ko mu taxaw. sëriñ bi ne ko hakaza noonu nii la, bu ndigal dajee teggin na ngeen jëfandikoo teggin te bàyyi ndigal. ne loolu la sëriñ Mbay Jaxate di junj di wax ne yow mii fasoo topp ndigal yawul ci ak topp ndigal, yattu barab mooy fa ndigal moo fa gënu topp ndigal. sab sëriñ saa bu ne ñëwal ñu bokk, mbaa mu fab alal jox la ko, mbaa mu ne jëlal saa soxna si ma ba bañal. yàlla nu yàlla may ak dégg akuk topp akuk jariñu te mu làqal ñu ko fu yàq yëgul te lépp doon liggéey bu sëriñ Tuubaa gërëm. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.